reprendre lu bëri ak yéenekaay yi Mouhamed Ndiaye ñu ngi lay nuyu. Cheikh maa ngi lay delloo nuyu maa ngi lay fay. mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi sant bu baax a baax. tey nag bul déconné. non nga jël ay wax di ko araw di ko mooñ di ko fondé kii fi toog moom a jàngal. moo ñu sa toog maa te duggul ay wax yu bëri. waaw moo ñu jàngal. waaw moo ñu jàngal dëgg moo ñu jàngal xam nga professeur moom ñaare bu toogee. waaw du ma bëgg a def naka su dul noona. léegi naka non mais oustaz dafa wax sànq lu ma jaaxal. mu ne apprécier lan. apprécier comme ni nga nekkee rek. waaw moo tax mu jaaxal ma. koo romb rek ne xale bi baax na. yenn saa yi sax nga nekk biir Dakar woo ma téléphone ne maa tase xale bu baax. Dakar nga de. non non li ngay def nga ma wax Pape. ñaata yoon nga ma woo yow ñaata yoon nga ma woo di ma woo. Mahmoud. oui Pape comme semaine bi yëpp ñi fi toog ñoo la bëmax. waaw dama bàyyi oustaz bëmax la. bëmaxu arab nag. waaw parce que ñun suñu jërëjëf di bëmaxu wolof la. non jërëjëf saay saay la. astafurlah ci kanam oustaz. oustaz. yow sa bëmaxal Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf. waay. Pape yàq nga ko waaye wax ko waaw ok na ko reprendre waaw. jërë ngeen jëf. door ci yéen kaay ñu xëy ndol ak populaire mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci li nga xamante ne ji moo di ubbiteeg école gekk jëwriñ gémme wàllu éducation mu di Serigne Mbaye Thiam ak dogal ba mu ca jël li mu jël moo di 29 septembre ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru sàttumbar moom la ñu war a ubbi école waaye loolee yéen kaay bi nañu coow ma nga ca ndax jàngalekat yi ci seen jëmi bopp ñoo ne àpp boobee ñoom duñ dem ci classe yi kañ la ñu bëgg benn fan ci weeru octobre ni nga xam ne noonu la ko loi bi santaane populaire xëy ñu xamale ñoom jàngalekat yi ngir bañ a jëfe li Serigne Mbaye Thiam wax noppi nañu ngir indi ay jafe-jafe ci ubbiteeg l'école yi leneen loolu it yéenekaay bi nee nañu metti na jàngalekat yi ba tax ñu fas yéene soobu ci defante moo di logiciel boobee ñu naan Mirador nga xamante ne ji moo yore doxalinu personnel bi ak it lu aju ci ni nga xamante ne ji noonu la ñuy doxale waat stage yi en tout cas ñoom jàngalekat yi daal jubawuñu ak Serigne Mbaye Thiam leneen lu koy firndeel mi ngi ci yéenekaay bi nga xam ne moo di Sud Quotidien moom ci baat yi la ko xëy tënk Serigne Mbaye Thiam désavoué maanaam li nga xam ne loolee la bëgg ak ni mu ko santaane jàngalekat yi moo di grand cadre des syndicats de l'enseignement ñoom ànduñu ci nee nañu benn fan ci octobre la école daan tijji benn fan ci octobre la école di tijji keneen ku tijji le 29 septembre yow yaa tijji sa bopp waaye ñoom duñu dem jàngale te kenn du leen seen ca école ya direct info xëy dikk ñun ci lu aju ci jàngalekat yi ak ni ñuy doxale ak li nga xam ne bëgg nañu ko journal bi nañu seen wax gudd gàtt ñoom jàngalekat yi moo dinañ fi jëlee Serigne Mbaye Thiam moom ministre éducation lii mooy li nga xamante ne ji jàngalekat yi bëgg nañu ko gone Guinée gi dugaloon jàngoroy Ebola ci réewum Sénégal Walfadjri ma nga ca ba léegi journal bi nañu gannaaw ba ñu ko faje ba noppi Sénégal mi ngi nag ci pexey delloo gan nga fa mu jóge woon mu di ci Guinée Conakry waaye moom xale bu góor bi yéene kay bii di Walfadjri nee nañu am na ay conditions yoo xam ne teg na ko ngir kon ak delloom conditions yan la laas am na lu ñu ci xëy bokkal ci xët bu njëkk ba mi ngi nii Awa Marie Coll Santé mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ci réew bu Sénégal lii la wax nee na gone Guinée gi nee na dafa bëgg a dellu am réewam laal ci bagage yi sangatu tëppal tuuti soog a dellu siwaat loolee Awa Marie Coll Santé moom moo ko wax waa laas xëy ñun ci xëtamu njëkk ngir leeral ko te dikk ñun ci jàngoro Ebola jekk matuwaay yi nga xam ne jël nañu ko journal bi lañu lu aju ci jàngoro joojee bi nga xamante ne dégg nañu ko waa Sénégal ak ni ñuy fàggoo waa Sénégal ak ni ñuy jëlee ay matuwaay lu toll ci 200 ak fukk ak benn doomi Guinée refoulé nañ leen fukki doomi Sierra Leone ak ñett refoulé nañ leen am na it juróomi doomi américain yoo xamante ne ji refoulé na leen Amérique googee fa la Washington nekk léegi Sénégal am na fa beneen ambassadeur bu bees kii la mooy Babacar Diagne mi nga xam ne moo nekkoon directeur général bu RTS moom Babacar Diagne moom ginnaaw bi mu nekk ambassadeur u Sénégal ca Gambie léegi nag ca Washington ga ca Amérique foofee la mujjee moom Babacar Diagne wuutu fa kii di Cheikh Niang leneen loolu it yéenekaay bii di L'As dikk na ci mi ngi nii mu di général Abdoulaye Fall mi ngi tuddoon ci livre colonel Abdoulaye Aziz Ndaw tudd ko ci livre ba ñu jëlee ko ca Portugal ga mu nekkoon am na keneen ku ñu fa bëgg a yóbbu Macky Sall li muy xaar mooy waa Portugal tontu ko ci loolee nga xamante ne ji wax na ko ak ñoom ñu dem ci observateur fekki fa ki nga xamante ne ji moo di consul Sénégal ca Maroc mu di Massamba Sarr nee na lu aju ci faatuk Alphonse Ndour am na beneen ñeenteelu nit boo xamante ne ji jàpp nañu ko ngir di wéyal enquête bi enquête yéene kay ci la jëm mi xëy ñun ci Ndamal Kajoor Idrissa Seck journal bi nañu moom Idrissa Seck mi ngi nii jébbalu na ci Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké Idrissa Seck léegi murit la jébbalam googee nag ku nekk gis-gis ba nga ci amee Yankhoba Diattara nee na li ko jaaxal mooy lan moo tax muy tiitloo ñenn ñi li Idrissa Seck dem jébbalu ji ci Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké Serigne Modou Mbacké Sidi nee na loolee dañu koo yàgg a dox keneen ku ci wax moo di Serigne Fallou Dieng nee na Idrissa Seck daal ci diggante manipuler nit ñee ko xool lu ko arrangé ca loolee lay dox te lépp nag daf koo lal ci li nga xamante ne ji moo di wàllu politique ma dem ci wàllu lambu ak sunu
sunu lamb mi xëy ak ñun ci njiital génération bul faale mu di kan Modou Ndaw Tyson yéen kaay bi nañu ginnaaw ay année blanche yoo xamante ne def na ko war naa janoo ak Gris Bordeaux am na nag ñett yu koy xaar ni ay défi bokk na ci fukkeet yi mu toog déggul ndam amul ndam moom Tyson mu dakkal loolee te it joxaat waa Pikine gëdd gi ñu amoon ci wàllu lamb ba ndam di fa jolle waaye wane ne li ko Mbaye Guèye doon wax ne néew buy dem la deesu ko jooree xeer mu wane moom Tyson ne du ab néew kii mbër dëgg mi ngi nii ci wet ga moo di Bombardier Birahim Ndiaye ne woon na Bombardier na moytu Modou Lo ndax mën naa doon danger ci moom Papa Dia di magi Bombardier nee na loolee lu mën a nekk la wax na dëgg Modou Lo mën naa doon danger ci ki nga xamante ne ji moo di Bombardier waaye moom day mbili ji nag di Bombardier moom it yàqu ko fenn xëy na wax ci loolee mi ngi ko waxee ci journal bi nga xamante ne ji moo di Observateur Bombardier lii la fa wax nee na Modou Lo la soxla ki mu dootul bëri kay mooy ci ji la jamono moo di Triple S mooy doomi Double S Balla Gaye lu tax Bombardier ne dootu bëreeteeg moom ci la jamono ndax nee na Balla Gaye dafa feebar na dem faju ji moo gën munul di ko daan ñu naan daa wopp dootu bëre ak malade Bombardier wax loolee. merci beaucoup gis nga lii. xam naa ni sa xel a ngi ci de gâteau bi. bu rëy sax kay. yàlla baax na naa la ci ŋàddal léegi. waaw mu ngi tudd. cœur à la cannelle. lan cœur à la cannelle. comme nag lekki tubaab yi ngeen may jox moom. ngato la rek ñoo ko tuddee seen yooyu rek ab ngato la rek. ku ko defar. xanaa Ndeye Alfi. Alfi moom lu mu def mu baax. mi ci verte bu saf bi. Alfi moom. xanaa li mu def ni mooy verte la nag. merci bonne journée bon week-end Mohamed Ndiaye ñu ngi lay gërëm bu baax on te retrouve toute la journée ci RFM wala lundi matin ci Yeewu Leen bi mën ngeen xoolaat revue de presse bi incha allah ci www.jigfm.sn ñu ngi nuyu ñëpp message yi ñuy jot seen i bataaxal bu doon suñu sago ñu lim képp koo xam ni soppe nga waaye yenn saa yi sax temps bi du ko maye di nuyu madame le corps monsieur le maire Thiaba Diagne ak xarit yëpp nga xam ne ñu ngi àndandoo ak ñun maître Tamaro Seydi suñu xarit boobu ñu ngi koy gërëm fàttewuñu itam Sala Baawo di ko ziar bu baax ak soxna Momi Kébé mu Serigne Ablaye Tagué di leen ndokkeel bu baax tey ci àjjuma bi fii nag la ñuy jaaree jeexal Yeewu Leen bi tey ak suñu cœur à la cannelle alors cœur à la cannelle bi pare na Alfi bu la neexee nga dogatee ko ñu tong ko fii rek. waaw d'accord n'est-ce pas maa ngi ñëw voilà donc je vais rejoindre xarit yi en attendant de retrouver dans quelques minutes Léa Soukeyna Ndiaye pour li nga xamante ni moo jëm ci journalu 10 heures bi en français professeur ñu ngi lay gërëm bu baax. vendredi prochain ñu àndaat ak yow ci xam-xam bi nga feese dell macha allah di ñu ko baaxee ñun waa Sénégal fàttewu la benn yoon sa réew. waaw moo tax dañuy ñaan rek suñu borom bàyyi la suñu kanam ba ci kanam al oustaz Pape Hann aji Màkka gi ñëw na waaye àjjuma di nga ñëw. aljuma. gëmuguloo gëmuguma ko. bon de toute façon même bu dee màkkale itam. waaw fa la ñuy waxtaanee ak yow en direct. ndax àjjuma bu jot toog jàkkaarloog borom barrière or ba nag nga woo ma nag. borom barrière or ba ca Médine waaw boo fa demee rek xam ne moom la yàlla def. wallaay boo fa demee rek xam ne yàlla Seydina Muhammad rek ko ñor. wallaay di wax joyeux anniversaire nag sama jigéen sama xarit Mintu Fall. soxna Mintu Fall yàlla fanam ci daraja Seydina Muhammad. jërëjëf di ziar itam sama yaay bopp Adja Fatou Bintou. mi nga xam ni bu ca kanamee ñu àndandoo ak moom. Seyda waaw Seyda Fatou Bintou nga xam ni waxtaanam dafa neex ñëpp moom itam ndeysaan et puis dafa am feeling. dafa baax ba pare xam nga waaw moom jàmbaar la Seyda borom xam-xam la xam na ni ñu koy génnee. xam nga mën na bëri xam-xam lool. te booy wax nit ñi nelaw. moom la professeur di wax boo dee def mbir da nga ciy mettre les formes. c'est important mi ngi noonu Seyda yàlla may na ko loo xam ne macha allah. macha allah bala nga koo xam ne nga ànd ak moom tukki. wallaahi waaw bitim réew sopp nañ ko nag. wallaahi jërëjëf Anne Bessel vendredi prochain. carnet de voyage sinon semaine bi ñu gis la ci seetu bi ak horaire bi. waaw aussi ak lu rëy lu ñuy waaj a préparer rek. incha allah surprise lay doon parce que comme que léegi bu ñu waxee rek gars yi dañuy. cat bi ciy dugg quoi. yàlla baax na jërëjëf. Ndeye Malle Sira 16h incha allah. Sira 16h la incha allah ak oustaz Pape Hann ñu gërëm la itam Madeleine. waaw merci ba mardi incha allah. ba mardi juste souhaiter un happy birthday à Alouñan monteur mi fi nekk di ko remercier de la part de Mimi. ak man également ñu ko koy souhaiter. voilà man nag maa ngi leen di dig daje tey ci guddi incha allah bu journal minuit bi passé dañuy invité nag ku neex Souleymane Faye. Souleymane Faye mooy nekk invité night show juste après bulletin bu minuit bi ay boori minuit 30 quoi yenn saa yi sax waa jàkkaarloo xaabaabal ba minuit 30 mais bon ba tey affaire mélomane la mën ngeen ko seetaan donc ci guddi gi en direct lay doon donc tout ce qui vous a marqué ci répertoire bu Souleymane Faye di ngeen ko dund tey ci guddi en direct merci à toute l'équipe de production ki ko jiite woon di Mao Cissé Bouba Ndour producteur exécutif bi ñu ngi koy gërëm bu baax Yeewu Leen dina dellu si incha allah lundi matin dès 7h
heures. On retrouve tout de suite la rédaction pour le journal en français. Bonjour Léa. Bonjour Pape Cheikh, bonjour tout le monde. Bonjour Léa. Alors, comment vous allez? Ben ñu ngi sant yàlla bu baax. Tey lay def ni ndokat wala grand boubou? Non, petit boubou léger pour affronter la chaleur. Parce que dafa tàng. Voilà, dafa tàng. Voilà, dafa tàng trop. Alors tout de suite comme dafa tàng, on te laisse le soin nga tàngalal ñu journal bi. Oh, allez, c'est parti.